mu ne dañ koy bàyyi suñu borom rek. mu ne suñu borom mi xam tey dafa gën dindi. mu ne di ñaan ci barkeb sëriñ bi. mu ne di ñaan ci barkeb sëriñ suñu borom gën ñoo dolli suñu tawfeex ci sëriñ bi. sëriñ bi nangul ñu suñu njëbbal. te sëriñ bi nangul ñu suñu njëbbal. mu ne na ngeen ko nuyul sëriñ am di siyaareel ko bu baax a baax. li may def rek waxtu bu nekk moo di yeesal sama jaay di ko seereel. mu ne li muy def waxtu ne mooy di yeesal ak jaayam te di ko seereel. di ko seereel ne maa ngi feddali sama laxasaay moom nga dëgg mu gën a ànd ak moom. mu ne di seereel ne mi ngi gën a jaayante di gën a feddal ay laxasaayam gën koo ànd ak sëriñ Amdi Xadi. di ko naw ci liggéey bi bu baax. mu ne di ko naw ci liggéey bu baax a baax. di ko ci wéttalikoo bu baax. di ko ñaanal suñu borom bàyyil ko fi sëriñ bi ba mu yàgg gën a yàgg. mu ne di ko ñaanit suñu borom bàyyil ko fi sëriñ bi ba mu yàgg lool. xam na ne yemul fenn. mu ne xam nañ ne aw yiw moom yemul fenn. yéeneem yemul fenn. mu ne xam nañ ne yéeneem yemul fenn. mu ne mi ngi ñaan suñu borom ci barkeb sëriñ bi. mu tëbb ko wér. mu tëbb ko wér. te bàyyi ko fi lu yàgg yàgg. muy liggéeyal sëriñ bi rek. muy liggéeyal sëriñ bi rek nag. sëriñ bi di ko gàttandoo nangul liggéey bi ak ngërëmam. sëriñ bi di ko gàttandoo di ko nangul liggéey bi ak ngërëmam. loolu moo ko fi nekk. mu ne loolu rek mooy li ko fi nekkal. di sant mbokki taalibe yëpp. mu ne di sant mbokki taalibe yëpp. di leen gërëm bu baax a baax. taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ànd ko sëriñ. mu ne ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ànd ko sëriñ Amdi Xadi. sori na ci ñun lool. mu ne loolu sori na ci moom lool. sedd na xolum guy. dal na suñu xel. mu ne dal na xelam. mu ne ñoo ngi leen di sant ak gërëm bu baax. mu ne ni mu ko waxee ci sëriñ Amdi rek. mu ne ñu fas yéene koo gën a ànd rek. mu ne sax dàq ci liggéeyal sëriñ bi. jërë ngeen jëf Fall. jërëjëf Fall na ñëpp taal seen loxo. jërëjëf suñu Cheikh bisimilah. waaw amiin.